waaye Cheikh Ibra Fall nag toog na ba mu yàgg jékki mun naa doom sangal si larax na ñu ne nga ne mun a sangal si larax na de ñu ne tekk mun a ndomb yu xuur na Cheikh Ibra Fall naa ñu doon liggéeyal yàlla doom jeex nañu xale yeeg jigéen ña fi des képp di xëccoo alal ji daan na suñ demee ba ca kanam lu nekk dana nuyu si yoonu sëñ Bamba yi lu ne waaye su boobaa doom lu ngeen gis te bokku ca na ngeen xam ne mbat ma rek la ñu ne ko Fall luy mbat ma Cheikh Ibra Fall na doom yi soxna ju jàngul tër bi yow bàyyam faatu mbooloo ma tagg topp ko di xam fi mu jëm day xam fu jëmale kenn daan na waaye su boobaa yéen ñi ma yaakaar di leen sax ci ndigal tey bàyyi tere tey jàng xasaay te toog ci seeni kër dafa doomi sëñ Bamba aw ngeen aw fa ndax doom lu mu gàtt gàtt xam-xam lu yor jamono daan na yoon wi kat doom jub na kocc yaa ne ngay yëgg na rek Cheikh Ibra ne ku soobu te yëggoo doom yaa dugg kuréel waaw Cheikh Ibra ne ku soobu te yëggoo yaa dugg kuréel yaa jàpp teg nañu ci aw yoon wu leer boo xam ne buñ ca jaaree dañuy mën a jëriñu ndax maam Cheikh ma fàttali leen tuuti ne mosta dañ ci liggéeyal sëñ Bamba sëñ Moussa Sylla Cheikh Ibra Fall am na 75 ans di ñaqal sëñ Bamba